والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. réew dañ koy sang réew dañ koy sang réew dañ koy sang kañ laa ko dale wax wax naa leen ko ba tey réew dañ koy sang benn ñu sang ko deret walla ñu sang ko xol bu sell amul ñetteel réew dañu koy sang fanweeri at a ngi ma di ko wax benn ñu sang ko deret walla ñu sang ko xol bu sell xol bu sell xol bu sell waaw ndax Bilaal ibnu Rabaax dafa am ñu jaaxle ni mu attaché ci yonent bi dem rekk mu tox dem Sham ñu ni nag ñu delloo ko ci atifiya wax ni yi mu daan bokk ak yonent bi bëtam moo mënatul tegu ca barab yi ma laaj ko sëñ Babacar Si ni ko dañu wax ni dafa dellu ci atifiya mu ni ma mukk mu ni ma kàttanu ruuxam na loolu moom yéene na dundam yépp servir ci yonent bi waaye la Sidna Umar wax ni bu yonent bi demee rek crise bi dana judd te dana lekk ñépp moo ko tax a génn nee na ndax mën na servir yonent bi waaye mënu fa toog rek di àtte ay conflit yi dul jeex waaw di àtte conflit yi dul jeex xol yu bon xol yuy fiirante xol yuy añaanante te kenn ku ci nekk yàlla bind na la mu lay jox ci sa jë loolu la mënul mu ne nafaf taxu benn yoon rek mu ne ma lool rekk la te loolu jàddu na ci Bilaal ndax gëmam ci yonent bi mën na ko may lu nekk waaw keroog bi Abu Sufyaan di tuub si ci yonent bi ndax jaaxle Abu Sufyaan moom jaaxle ko tax a tuub si waaye gëm taxul ndax moo doon gouverneuru Makka ñépp ragal ko waaw rekk muy gàntal wàllu yonent bi di ko gàntal rekk ba ñépp romb ko fi wuy ji yonent bi mu jaaxle nag gisatul mag mu waxal mu daldi fabu ni dama ngay dem joxi sam bopp yonent bi naka la ñëw Madina mag mu ko seen daw wuti foo dugg ni kii kay du dem ci yonent bi mukk Bilaal gis ko rekk daldi dem jël ko jàpp ci loxoom ba ci kanamu yonent bi sukk mu sukk ak ku xam Abu Sufyaan waaw mu sukk ci ku xam Abu Sufyaan daldi jàpp mbaggu Bilaal ni ko yaa mel nii léegi mu ni ko juum nga ci sa waxit del wax ni yàlla la melal nii léegi waaw ni ko ndax tawxiid la waaw xam nga loolu ci ko xam Abu Sufyaan ak passeem ak éloquence am ak pouvoir am ak méchanceté am bu demee ba Bilaal di ko gàgganti loolu kéemaan la pour wax la ni rek yonent bi ku nekk ak moom atu yàlla te soppeekuwuloo danga al ko yàlla xam na ko su ko defee ndeysaan xam nga dafa daan nodd ñiy nodd léegi dañ koy roy am na nodd yu neex yu ñuy def nga xam ni boroom dafay nodd ba nga defee ni dafay nelaw sax yàlla xam na ko ñu ni dañuy roy Bilaal te Bilaal noddam demewul noonu nitu yitte la woon
bu dee nodd ma nga ca loxo ya waaw allahu akbar di woon nit ñi allahu akbar allahu akbar ñii ñoom di nodd ba nelaw ni Bilaal loolu la daan def leen Bilaal kay deful loolu talu ko sax wallaay ndeysaan bu dee nodd ma nga woote rek ndax yitti ci tabarkalla mu mel na kon xol yi di ko surveiller baax na waaw xol yi di ko surveiller baax na xol yi di ko surveiller baax na te itam rekk loolu Blaise Diagne waxoon lu am solo la sama xarit yi defe nañ ni lii nguur la dañu koy noose benn yoon sama noon yi jàpp nañ ni sosal ma moo may daaneel tubaab yi nekk ci diggante bi di leen exploiter te dama am jabaru tubaab am complexe am ñeent yi moo nekk ci sama kaw ba bëggatuma soo dund ma ni ko yaayee sonn nga de ma ni ko sonn nga ba mu ëpp tabarkalla te nit it danga koy jox lu mu àttan nit boo ko joxee lu mu àttanul rek mu feeñ ci moom yàlla xam na ko moo tax rek di tànn njiit baax na de waaw bala ngaa jox nit ay responsabilité nga xam ni mën na ko lijjanti bu ko mënul lijjanti rek dafa dal di indi yàqu-yàqu loolu moom ku nekk xam na ko ndeysaan benn góor dafa daan def commerce dorog boobu weex na mu tuddati bi mel ni suukar wóo te mel ni suukar mu ngoog moom la daan jaay doom bi nag muus di ko ci dimbale di ci amasi def ba jarbaat bi ci kër gi ma mer dem wax yaay ji ni ko sama nijaay daal boolewuma ci dara doomam rek lay yónni waa yaay ji dem xulu góor gi ni ko waa baax na kon nag moom itam ma boole ko ci rek daal di koy woo ba mu ñëw nag mu tëj ko ci néeg bi ni ko gis nga lii di niroog suukar mu ni ko daf may faj sama garab la sa cousin bii moo ma koy toppatool toujours xam na fu muy jaar ndax bu ñu ko nangoo ci man rek dootuma am lu ma fajoo ndeysaan mujj rek mu dal di am jom mu jox ko li mu koy jox wax ko fu muy jaar ak fu mu koy nëbb bu demee yàlla te mu dem ba mu demee ba ci ëllëg sa ca ngoon mu woo nijaay ji mu ni ko àgg nga ak jàmm mu ni ko waaw mu ni ko li ma la waxoon yëpp def nga ko mu ni ko def naa lu gën a baax loolu sax mu ni ko loo def mu ni ko dénkal naa la ko douanier yi pap góor ga daanu xam ko dénkal naa la ko douanier yi mu fab daanu xam moo tax bu ñu la joxee loo mënul àdduna bu tukki lay doon yàlla xam na ko mu mel ni kon itam rek liggéey yëpp noonu la mel tabarkalla liggéey yëpp noonu la mel te itam buñ ci boolee xel rek ak wattandiku dafay baax waaye buñ ci boolewul xel boole wuñ ci wattandiku musiba lay doon nit li mu mën na ko waaye li mu mënul mënu ko ça il faut le dire te wolof dafa wax ni fas bu ko jox sa xarit jox ko xaritam waaw fas daal boo ko joxee xaritam rek mu kontaan waaye boo ko joxee sa xarit te mënu ci dara kooku baaxul loolu moo nekk ci àdduna bi ñu di ci bàyyi xel ci daara yeeg di ci bàyyi xel ci administration beeg di ci bàyyi xel ci lépp lu ñuy def rek ñu bàyyi ci xel te nu yërëmante
suñu demee ba jamono naqadi dañuy fexe ba seet li ko naqadil ñu jéem ko dindi ñu jéem a àndandoo rek dindi ko dindi rek mettit yeeg yépp tëral na mu gën a rafete ñu defee noonu ndax moo gën de moo gën nag ndax dama toog ak Abdou Diouf yàlla xam na ni booba xam naa ni dafay dem maa ko xam ndax toog nañu lu man ñetti waxtu waxul ba léegi affaire élection yi mukk mi ñuy waxtaan famille rek famille après ñu waxtaan affaire culture surtout waxtaane affaire les trois religions révélées mu di ma wax goro bu mu am ci États-Unis ni ma dama bëgg su ñëwee nga gis ko nga recevoiral ma ko ni nga ma recevoir la woon sama ganu Pakistan ba ni ma ku baax la te itam ku bëgg xam-xam la te it ku attaché ci affaire diine la ma ni ko baax na yooyu daal la ñu waxtaane waaye raxu ca leneen nag waxul ba tey affaire élection yi ma xam ni dafay dem te waxu ko waa parti bi kat waaye man xam naa ni dafay dem te xam nga kooku itam beneen affaire la wallaay ndeysaan nim ma wóore ni dafay dem dafa ëpp sax waaye waxuma ko it Tanor waaye Tanor it xamoon na ni Abdou dafay dem te waxuma ko moom itam seetal loolu moo tax seen affaire yi kenn xamul lan la yàlla xam na ko ñu di ci waxtaan nag ba ñu agsi ci affaire Alaaji Maajoor Siise mu ni ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la waaw mu ni ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la mu ni ma wax la ko wax na ma ci yow loo xam ni daf ma bett billaahi wal kitaab ma ko wax ni ma loolu fooguma ko woon mukk waaw ni ma nanga ko jàpp ak sa ñaari loxo te nga di ko ñaanal yàlla wallahi moo ma ko wax moo tax ba léegi Maajoor dama koy ñaanal yàlla xam na ko waaw mu teg ci ni ma ndax mook Amadou Karim Gaye ñoo bokk tariqa ma ne ko waaw waaw ma ne ko ñoo bokk tariqa tabarkalla yooyu yëpp muy ay détails yu muy laaj noonu te boolewoo ci élection seetal loolu kon nag yal na yàlla def jàmm yal na yàlla taxawunu mu mel ni cofeel beneen affaire la sëñ Babacar Si ni ko nit ñi di soppe doo xam lan la ndax cofeelu xol lay doon tabarkalla bërki démb xale bi dafa yëkkati benn enveloppe jox ma ni ma dafa am ku la ko jox mu ubbi ko fekk ci 20 dërëm ma ne ko ki la ko jox nu mu tudd mu ne nanguwul a joxe turam ndax mi ngi war a am juróomi at juróom benn mu ne joxal ma ko maam Cheikh rek jeex na waaw ma laaj turam mu bañ pour wax la ni ñoo ñëpp ay taalibeem lañ yàlla xam na ko ci biir koor gi dama gént gis ko ca Ndar ci wetu pont Moustapha Malick Gaye mu ngi topp xale yu ndaw yi di jël loxoom di raay ci seen bopp ma xam ni looloo yéeneem ci réew mi waaw yàlla xam na ko moo tax tabarkàlla nuy ñaan ci barkeem rek yàlla di nu taxaw di ñaan ci barke itam jafe-jafe yépp yàlla taxawunu ci ndax yàlla moom ku mu taxawu rek sa yépp dafay baax tabarkàlla ñi participer ñépp ci gàmmu gi yal na yàlla defal leen yiw wudul jeex mukk ñi ci sonn yal na yàlla defal leen wéru yaram ak wéru bakkan ak wéru ruux yal na yàlla defal leen ko te yal na yàlla leeral seen bët te leeral seen xol te yàlla dimbali nu itam léegi kenn wérul waaw moom da ngay rus a tawat sax kenn wérul koo gise rek ndax moom la mage daal doy na waar dama ciy wax kenn mu ni ma man daal lii bu ma ko yëgoon du ma ñaan gudd fan ma ne ko ok foog nga ñaan gudd fan boole ci nag wallaay ndeysaan
waaye Alaaji Abdoul Aziz dafa ñëw ànd ak Abdou Aziz mii ni ko dama soxla Cheikh te duma ko woo mu ñëw ci man damay dem ca moom ndax moom nag ñaare këram dafay wéet moo tax rek wax fa soxla farata la mu ñëw nu waxtaan bay génn nag ba di ko gunge mu wàññeeku téye sama loxo ni ma yal na yàlla guddal sa fan wallaay ni ma yal na yàlla guddal sa fan ñu ngi taxaw di ci guddi booba minuit passé na mu ni ma yal na yàlla guddal sa fan Abdou Aziz a ngi taxaw Xalifa Lo ngi taxaw mu ni ma yal na yàlla guddal sa fan ma ni ko amiin mu dellu waxaat ko ma ni ko amiin mu dellu waxaat ko ma ni ko amiin mu ne ma maa ngi koy yaakaar ci moom nag ndax wa amma maa yanfa'u n-naasa fa yamkusu fil ard waaw ah ma xam ni koo xam ni yaa ko dalal basin mi mare boo jékki ba di ko ñaanal loolu sant yàlla rek a ci war tabarkalla bu mel ni kon nag ñun itam loolu lañ leen di ñaanal tabarkalla yal na yàlla taxawunu ci zaahir ak ci baatin ci daraje yonent bi daraje borom guddi gi moom kenn mënu ko fay tabarkalla ndax la Hind waxoon Abu Sufyaan bi yonent bi ubbee Makka te mu ñëw dóor jëkkër ji ni ko góor yu ñàkk fayda fexe ngeen bu Muhammad nangu dëkk bi li ngeen di ñàkk fayda daldi koy dóor jëkkër ji téye loxoom ni ko xam nga lu xew mu ni ko du nangu Makka rekk bi xaawal ard yépp dana ko nangu ci waaw sharq ak garb dangay font ndaw si nag soog a jooy yu metti te mësula jooy ci dundam ndax liñ ko wax xam na ni dëgg la yonent bi dina nangu ji bi xaawal ard looloo ko metti ba tax na loolu la ko yàlla defal muy metti di metti bu mu xam ni li mu bëggoon ci moom ci muñ ak dëgër ak gëm ak pas-pas nekk na ci moom mu soog a commencé nag di ko woyofal tuuti waaw ba noppi nag wax ko di ko maa ngi commencé di woyofal léegi nga gis nit ñi di ñëw waaye bu ñu ñëwee fa sabbih bi hamdi rabbika de waaw ndax maa ko def kenn def wastaghfiru de te na nga ko jéggalu ndax yëg naa yi nga daan nëbb ci sa xol naan tàyyi naag nangam wastaghfiru waaw wastaghfiru innahu kaana tawwaban moom kuy nangu tuubu ku mel ni yow la seetal loolu ma nga ci idaa jaa nasrullah waaw ndeysaan dalal naa jàng ku am fu juróom fukki at te masul dal di ko jàngal ba ci wastaghfiru mu tëkku tijj wallaay ndeysaan bu ma ko ne waxal wastaghfiru mu ne wastafhirhu nu nekk ci rek ba ma ni ko waaw boobu moom jël ko te nu demaat rek tabarkalla wallaay ndeysaan ma ni ko yéeni ji rek am solo yàlla xam na ko ba tax na loolu rek moo ci nekk xam naa ku nekk du ñàkk lu ñu la reproché waaye sëñ Babacar Sy la mu waxoon ni na ñépp fekke ci jubóo bi lu am solo la waaw ndax rek xam fu wëllëre toll ndax itam xam mbokk moo bokkalul sant na mu toll ak itam xam mbokk moo bokkal sant na mu toll donc ku boole wëllëre ak mbokk moo bokkalul sant ak mbokk moo bokkal sant woowu yiw xajul ci àdduna yal na nu ko yàlla defal te ñu fóot te ñu sang réew mi nag ñu sang ko waaw dañ ko sang de fanweeri at a ngi ma di ko wax ñu di ko bañ dañ ko sang dañu sang réew mi réew boo ko sangee ak xol bu set dal di noppalu boo ko sangul ak xol bu set deret tuur waaw
maa la ko wax boo ko sangee ak xol bu set mu set wecc waaye boo ko sangul ak xol bu set deret tuuru waaw mag mu baax laa ko wax fële ca ardul quds ma ni ko waaw lu tax yonent bi ñaan yi mu def yépp ci ardul quds te li fi dee ci ay nit mësul dee fenn mu ni ma ci nun la mu ni ma ci nun la nag ma sàcc wax la ko waaye ci nun la waaw mu ni ma ci nun la xol yi la ñu sotti ci réew mi mu takk ah mu ni ma ci nun la xol yi la ñu sotti ci réew mi mu takk ah te le Sëriñ Babacar waxoon ni jubóo bi nañ ci boole ñépp bu kenn des te nañ ko def ñépp fekk ko ah nañ ko def ñépp fekk ko te dégg nga na Haj Mansour waxe rek yépp baax yépp ndax la mu ni kii moo ma yar maa ko xam buñ ko bàyyee ba mu génne li ci xolam yépp rek bu ñaanee yépp dana dox tabarkalla kilifa piir la yàlla ko defal maa ko xam ba tax na kon nag ba tey réew mi ñu bàyyi xel ci loolu ndax itam jubóoru ko baaxul mukk ci lu ñëpp moom jubóoru ko baaxu ci mukk ba tax na rek ah wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabuth laa yaxruju illa nakida yàlla wax na ko te la mu ci jublu ñépp xam nañu ko moo tax rek xol yi ah la Bilaal waxoon rek ba muy dem Cham ah te sëñ Babacar seedeel ko mooy la ca Madina xaju fa ci xol yu tàng xëccoog wujjanteeg gaaralanteeg ña yu kenn xamul loolu tax mu fa bu dem mu mel ni kon nag mbay daal ci sa yow tànk te itam rekk ñu sang réew mi waaw ñu sang réew mi ndax dama ci bokk ba tey yàlla xam na ni bokk naa ci ba tey waaw moo tax ñu sang réew mi rek mu gën de ndax itam ku seet ñeenti siècle yoo xam ne tabarkalla yaa ngi ci réew mu révolution amul guerre civile amul yàlla di la jàppale ba mu mat 4 siècles da nga bañ ni doo sang réew mi bul xam lu cay topp de te mag a wax ak man billaahi wal kitaab mag a wax ak man de yàlla xam na ko te mësuma yëg ci moom mukk lu mu wax mu deñ waxtaan rek nu sang réew mi nu sang ko moo gën de nu sang ko xol yu sell moo gën ñu sang ko ak xol yu sell moo gën te lu ne ñu jaare la ko yoon lu nekk ñu jaare la ko yoon lu nekk ñu jaare la ko yoon farata piir la lu nekk ñu jaare la ko yoon